waaw mbokk téléspectateurs yi tey waa As24 ñoo ñëwoon seet si Narou Sogas l'enfant de xam sa cosaan moom mi nga xam ne dafa war a bëre suba mu accordé ñu lii aussi yombul quoi war a bëre suba ay ñëw seet si la pour interview la ne accordé lañ ko loolu aussi yombul avant tout aussi dañ koy nuyu di koy remercier aussi si loolu naar lay wax nuyul. salaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahuma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ñuy sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm waajur yi di leen ñaanal yàlla jéggal leen yërëm leen te oyofal suuf seen kaw ak way dawloo yëpp di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi may seetaan ci site bi quoi maa leen di char yi ñëpp di leen bëggee yéen tamit di leen jaajëfe bu baax a baax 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 waaw lu mënta ñàkk nag foofu moom yow moom boo ñu soxla woon jouru combat bi sax dañuy am parce que nag xam nga waaw danga ci nga bokk daal waaw ñun ñoo yow yaay ñoom nga dëgg. waaw naar lan lay aventure bi nee na pourquoi combat bi waaw combat bi boo gisee ma jël double moteur mooy pour man làmb comme ni ma koy waxee chaque jour ñun ñëpp mën nañoo bëlante suñu biir parce que moom mooy suñu métier xam nga ba pare teg ci double moteur jàmbaar la ci làmb quoi parce que dafa am mbooloo bu bari boo xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw te fii ku nekkul dara kenn du topp sa ginnaaw kon yaakaar naa ni tamit xam nga bu fekkee ni moom dafa jóge ci benn tolof tolof man mu jóge ci ñaari tolof tolof kon yoon la ma jël ko et puis man xaw ma teggi man njarndeem rek laa def damay faral di dégg ñuy wax combat jànq waaye combat jànq yi man maa koy bëri waaw parce que dañuy xool booy boo xamante ni ci temps la nekk ñu jox ma ko waaw xam nga Paa la. mais Paa la loolu dañuy gis ne booy joxe booy nekk topp nekk di dynamique yu baax dina leen gën a freiné leen. lu waral ban secret la naa am ba nga xam ne heure bu ñu joxee booy nekk ci topp naa da leen di freiné du nekk ci naan lan la loolu. waaw xam nga avant tout xam nga dafa am loo xamante ni suñu borom moo koy def quoi xam nga sax yàllaa tombé yàllaa defoon ni man maay fu ñooñu ci man la ñuy daanoo yàlla def ma daaneel leen xam nga mais nag man damaa bëgg li may def benn ñaareel bi mooy dama ko respecté adversaire yi may am parfois nag ñàkk respect ci adversaire mën na yóbbul mbër tolof tolof quoi waaw ñàkk respect ci adversaire parce que boo xoolee suma combat yi mu bëree ñooñu ñëpp boo xoolee ñàkk respect boobu dafa amoon sama diggante ñoom waaw ndax loolu gën a yombal affaire yi quoi. léegi ñu ngi lay laaj mbër ci tolloo ci préparé combat ba toll ci war a jël ci suñu. wala jël ci benn état bi ci biir loolu. non man nag moom vraiment no stress laay dund man no stress waaw man no stress laay dund xam nga comme ni ma koy waxee chaque jour rek lamb métier la dafa mel ni comme tey yow mi yor sa micro war a ñëw posé ay question ñu kii affaire yooyu bu jotee da ngay dem def ko bu jeexee jeex na xam nga te ñun nag toll nañ foo xamante ni ci làmb def nañ ci loo xamante ni nii ay at yoo xamante ne nii waratuñ cee làmb ak nu mu mënti toll waratuñ nekk suñu kaw ñun ñoo war a nekk ci kaw te àdduna doomu aadama noonu la war a defee quoi lépp lu muy dugg lu nekk rek na fexe moom di nekk ci kaw loolu bañ a nekk ci kaw parce que nag àdduna moom yaakaar naa ku ko yenn ku ne di nga bëgg ko la ko yenn te du ko àttan te làmb àdduna la. mais loolu dégg nga adversaire da la ci combat yi loolu am na lépp moom moo ko mën. waaw xam nga ñoom nag seen foofu noonu dañu mën ambiance macha allah asiko yi dañuy génne xam nga comme ni ñu koy waxee rosaille bi daw xam nga mais comme li ma ko waxee woon rek man rek benn ñebe ci cin la quoi fu ne lay jaar. est-ce que naat vraiment ci mbir mi bees parce que dañoo jëm ne naat même lu bees bu mu jëm naat dafa changé nit ci combat yi moom mu fi jëm naat dafa laaj bi ñu waral loolu noonu. waaw xam nga maanaam maanaam dafa am ci lu ma nekkoon quoi yàlla def mu génne ma foofu am feneen beneen level bi ma dugal xam nga li ma lay sax level boobu ma dugal gën na maa yokk jom ci làmb quoi xam nga li ma la wax beneen bi moom mooy su ma soxna laa gis la affaire yi quoi waaw c'est que moom mooy borom le 3 quoi moom 3 bi non dafa yow le 3 dafa garaaw non le 3 man maay borom wax naa ko keroog dama koy waxaat jour 3 dama cee takk soxna
du hasard de 3 bi dama ci takk soxna te lu garaaw laa lay wax dama takk soxna le 3 sama soxna nekk fii le 13 la ñëw la ñu bisi le 23 la delluwaat mu war a bëri le 3 dooy caaxaan dama bëgg 3 man maa bëgg 3 waaw di woo ñëpp xam nga ñu ñëw teew xam nga ci dal xam nga ñu ñëw te ñëpp dama bëgg képp koo xamante ne rek maanaam Pikinois nga dëkk ci banlieue bi ak koo xamante ni da ngay supporter Narou Sogas nga ñëw teew ci bis bi dañ gis lu neex dañ gis lu sab-sab lu bees tàq maa la ko wax. ça va démb ñëw nga répétition man dama bàyyi dara day saf sàpp parce que man lépp laay indi man lu nekk ci maanaam lu nekk ci Sénégal rek dama koy indi ñoom Baara Mbaye indi njub bi mu wàcc génne face bi non day war waaw préparation yi nag moom métti woon na trop xam nga parce que temps yi yàlla dafa def ma xaw a féete Géejawaay xam nga vraiment di leen nuyu passage deretu Pikine bi nag mooy daw fii quoi mais falaa dem ñu def ma comme seen doom xam nga ma leen ciy sant bu baax a baax di leen gërëm gàddaay bi yëpp nag ak képp koo xamante ni ñaa dëkk Géejawaay maa leen di ñaanal jàmm ñoom ñëpp xam nga gis naa taxaw bi ma taxaw ak jàppale bi ma jàppale quoi waaw mais gis nga suwaay combat bi dina metti dina neex. merci bu njëkk bu Narou Sogas ñëwul noonu lañ koy waxee ñëwul la ñuy wax ku ko bëgg a gis suba ñëwul bu kenn rate loolu rate ko wóorul mën la demee waaw avant dara maa ngi nuyu suma waa kër suma famille yëpp maa leen di nuyu xam nga di nuyu suñu papa suma nijaay suma yaay suma lépp waaye góor bi maa ngi koy siyaar bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér xam nga li mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal papa ju baax la suma rakk yi ci gàll bi ñëpp maa leen di sant bu baax di leen gërëm di nuyu suma soxna bu baax gis naa jàppale bu ma jàppale ak ay mbokkam maa leen di nuyu ñoom ñëpp di nuyu képp koo xamante ne suma doom baay nga maa leen di nuyu ñoom ñëpp waa Podor Richard Toll Fouta gi Richard Toll waalo bi ñoom ñëpp maa leen di nuyu bu baax di nuyu sama mbokku ndar-ndar yëpp parce que ndar-ndar laa waa Jolof tamit maa leen di nuyu bu baax xam nga di nuyu waa ginnaaw raay nag yëpp Pikine ginnaaw raay bi yëpp maa leen di nuyu bu baax rawatina waa xam sa cosaan nag ba nga xamante ni fa la lépp feeñ maa leen di ziar bu baax a baax moo kër si ñoom jënd benn si zoo xam nga booy dañoo sonn ci affaire bi waaw da nga leen di gis Onde le Fou da ngay gis xam ne ñii ñoo la gën a bëgg affaire bi nii xam nga mais nag yàlla baax na incha allah le 3 mooy borom incha allah ci kàttanu yàlla waaw di ziaraat ñëpp wala may maana h24.sn forever